ñu ngi ziar ku ci nekk ci turam ak santam di jéggalu ñëpp di ñaan yàlla live bi fekk leen ci jàmm ñu pare ko ci jàmm te jàmm rek ne am Sénégal it li ñuy njëkk wax nag mooy que ni ñu ngi jéggalu ci li ngeen ñu ko doon dégg parce que sëñ Mountakha dafa waxoon ñu wël dafa wax sax ba pare teg ci ñu amaat beneen ndigal boo xamante ne dafa jóge ci suñu waajur bu jigéen te ñun bu sëñ Mountakha waxee rek jàpp nañ na sëñ Fallou wax te bu sëñ Fallou waxee sëñ Touba moo wax ñu wëlbatiku suñu waajur tamit amaat même position boobu sëñ Mountakha amoon may wax nit ñi ne Kazu Rajab sax Sénégal la ma fekk am na ñoo xam ne gis nañ ne maa ngi woon Sénégal kon jour bi affaire bi di tàng man laa wàcc ndax amul wàcc Sénégal ndax amul dara lu may teree xanaa yàlla tudd ko sëñ Fallou bañ maa woo ma bañ a am njëgu paas ma bañ a am njëgu billet pour Kazu Rajab si léegi nag bi ma yegsee Sénégal lan ma wax ne que ni naa boog bu dee am naa ndigalu kilifa naa noppi te sëñ Mountakha waxoon na tamit ma nekk ñaari affaire yoo xamante ne da lay noppi loo ba invité nañ ma sax après bi affaire yi seddeeg yëpp mais ndigal la mais comme nag ndigal googu tey dafa am koo xamante ne ndigal gi yëpp moom moo ci gën a bénéficié wu muy ndigal goo xamante ne dafa jóge ci xalif généraux yi jóge ci église bi ñu fexe ba état Sénégal def lu mu mësta def ndigal googu tënk ñu bëre wala tënk ñëpp ñi nga xamante ne gëm nañ Sénégal gëm diine gi wala gëm diine yi ba pare gëm jàmmu Sénégal mais bu ñu demee ba waa ji nga xamante ne li mu am ci ndigal gi ci bénéfice kenn amu ko ci ndax mosunoo jiiñ kenn viol Sénégal mu fanaan këram képp ku nu mës a jiiñ viol di nga dem ci kaso bi ba keroog ñuy xam ndax yaa def wala defoo kon ndigal googu ki ci gën a bénéficié wu xam na boppam kon bu demee tey moom ba teggi ndigal googu ñu toog muñ mënuñoo muñ ba mu am leneen nu muy doxalee loo xamante ne du noonu loo xamante ne fukki nit ak ñeent yoo xamante ne wàññeeku nañ si yow nga bëgg direct gën a tuuruwaat Sénégal c'est normal ñu jóg wax ñuy wax ne nag bu doon suñu sagoo dañuy teg lépp ndànk teg ko ci temps pour ngeen xam lu bëri loo xamante ne dafa mën a ñàkk li ñuy njëkk commencé moom mooy pour wan leen ne dafa am ñoo xamante ne gëmuñu Sénégal gëmuñu jàmmu Sénégal bugguñu jàmmu Sénégal te ñu ngi nax nit ñi ba nit ñi di ci ñàkk seen bakken ñii di ci ñàkk seeni bagage ñii di ci ñàkk seeni loxo ñii di ci ñàkk loo xamante ne moo doon seen avenir ndax si la ñuy yoree seen njaboot wala si la ñuy góorgóorloo pour mën a tekki vidéo bi ma leen di njëkk tegal dama bëgg rek ñu déglu ko ñun ñëpp pour ñu xam ne que ni dëkk bi ñoo ko bokk mais am na ñoo xam ne bu doon seen sago dëkk bi day dëkk di yaaxu déglu leen lii. Référendum de 2016, la réforme constitutionnelle qui a été introduite par le référendum de 2016 n'a pas encore tranché la question du champ d'application. Nous avons saisi le gouvernement d'une question écrite en tant que député pour savoir si l'article 27 était applicable au mandat en cours ou pas. Et la réponse du gouvernement, par le biais de son ministre de la Justice, c'est qu'il ne revient pas au gouvernement d'interpréter la Constitution. Et donc, rien n'empêcherait le président Macky Sall, s'il parvenait à décrocher ce second mandat, de pouvoir briguer un troisième mandat en 2024 en considérant... Dengen, Ousmane Sonko moo ne moo envoyé woon lettre pour wax ci troisième mandat wu Macky Sall ministre bi ne ko moom mënu ci tranché léegi moom mu ne troisième mandat bi Macky Sall bu gañee deuxième mandat bi am na droit def troisième mandat Ousmane Sonko moo wax loolu kii baa ngi nii vidéo baa ngi nii dañ ko collé mook Barthélemy la léegi ñu déglu Barthélemy tamit li muy wax pour ngeen xool ñii ndax Sénégal ñor na leen. que l'article 27 n'était pas applicable à son premier mandat, voilà, puisqu'il ne pouvait pas rétroagir. La constitution du Sénégal, à l'heure où je parle, elle parle de ñaari mandat ou juróomi at. La constitution du Sénégal ne parle pas de mandat de juróom ñaari at. Donc le mandat de Macky Sall, 2012-2019, constitution du Sénégal, du ko considérer. Non, du ko considérer. Tu parles français, tu le comprends, je parle français, je le comprends. La Constitution du Sénégal dit que... Ça, grave, hein? La Constitution du Sénégal dit que tout Sénégalais qui devient président du Sénégal a droit à 2 mandats de 5 ans. Macky Sall a un mandat de 5 ans. Donc Macky Sall, ces 2 mandats de 5 ans, selon la Constitution du Sénégal,
c'est le mandat 2019-2024. 2024-2029. Voici les deux mandats que Macky Sall peut briguer selon la constitution du Sénégal. tey dinaa la jox benn confidence. bu ñuy xeex Ablaye Wade ci troisième mandat bi xam nga ñun nag xam nga ñun politiciens yi des fois dafa am ñu yàlla bindee man te ñun on savait que Abdoulaye Wade avait droit à un troisième mandat. dégg ngeen xam nga genre yi war na tax sax képp koo xamante ne politicien nga gore wala nga jaaree fi bàyyi politique. Barthélemy nee na xamoon na ne Ablaye Wade amoon na droit troisième mandat Barthélemy ne ñun politiciens yi ma demaat di leen tegalaat benn affaire balaa ñuy ñëw ci affaire mandat bi déglu leen fii Barthélemy li muy wax. ñu xamal leen ko ñu xam ne ni que tey président Macky Sall ak ñu fi nekkal soi-disant opposition bi ñu ngi ci ay tànk yi nga xam ne ni méngoowul ak démocratie te fu ñuy jëm ak ñoom ndox amu fa. Parce que le président namm ak l'opposition namm ça n'a rien à voir avec la démocratie. dégg ngeen kon Barthélemy xam na ne que ni nee na li président namm ak li opposition bi namm ça n'a rien à voir avec la démocratie kon ñoom li ñuy xeex du démocratie bi ñu leen di gëmloo li ñuy xeex mooy na Sénégal jaxasoo li ñuy xeex mooy pour Sénégal yàqu li ñuy xeex moom mooy seen ay intérêt personnel balaa may jàll nag damay wax ci mandat bi président Macky Sall yow. yaa taxaw créé woon parti ay nit yu gëm seen bopp am seen dignité gëm Sénégal gëm la gëm say wax gëm doxalinu Sénégal ñoo àndoon ak yow pour nga am ñaari mandat nga taxaw jàkkaarloog sénégalais yëpp ne boo amaatee beneen mandat pare nga ci parce que yow yaa bëgg affaire yi jaari yoon pour ñëpp di def 2 mandats kon du 5 ak 7 ak lii sax wax jooju la ñu jàpp. ñu bëgg nag képp koo xamante ne mi ngi ànd ak yow mu bañ a jiital intérêt personnel mu jiital intérêt Sénégal ndax yàlla may na la loo xamante ne mësu ko may kenn ku nekk Sénégal amagul kenn koo xamante ne ci temps bi nga nekk DG nekk ministre nekk premier ministre nekk président de la République amul kenn ku mës a am loolu Sénégal li nga def Sénégal ci projet ak réalisation amul kenn ku ko mës a def Sénégal kon bu la gars yi yàqal nga def lu kenn mësul def Sénégal moom mooy nga am sa poulain ñu xam ne gëm na ne kii mën na yeggali sa liggéey ñu ànd ak moom liggéey ko nga organiser élection yi mu nekk loo xamante ne mosul am Sénégal président buy organiser élection te du ci bokk bu la ko kenn yàqal bu la kenn gën a gëm sa bopp ndax ñu bëri ñu ciy wax seen intérêt la ñu jiital yaakaar na ne tey boo demee seen lépp jeex man Émile Ndiaye nekk bokk APR man maa la koy wax parce que loolu laa gëm. ba ñuy wax 7 ans man maa taxaw di la défendre 7 ans parce que constitution ba nga taxawoon di waat bëgg ko def 5 ans constitution bi moo la validé woon pour 7 ans ni nga gëmee woon ne Ablaye Wade am na droit am 3e mandat ba dem wër ci àll bi ba yàlla def nga ñëw gagné kon tey bu la kenn yàqal woy boobu bu kenn jiite intérêt personnel am ñi ànd ak yow perte ci lu dul jeex ñu ngi fi ñi ànd ak yow gëm la ndax li nga yéene Sénégal ñu ngi fi ñi ànd ak yow pour Sénégal dox avancer surtout ñu ngi fi kon bul nangu kenn koo xamante ne dina la ci bëmax gis nga ñoom Ousmane Sonko ak Barthélemy yi di wax yàlla rek moo ñu tiim xam nañ ne buñ doon dem ak yow élection 20 ans ñu koy tegle chaque semaine wala chaque année nga duma leen ndax yaa leen gën a xam politique yaa leen dàq liggéey yaa leen gën a gëm Sénégal yaa leen ëpp rendement pour Sénégal CV sax moom yaa pas photo la ñuy wax ndax bu dee ñoom rek amuñu sax CV lu dul wax lu bëre yàq diingat saaga ak xaste mais mosuñoo andil dara Sénégal kon bu la kenn yàqal loolu man Émile bokk APR di la défendre saa su ne fu mu gën a méttee ma taxaw maa xam li ma ciy dund maa xam li ma ciy daj maa xam li ma ciy perte boobu ba léegi te yàlla moo ma tiim li ma ñàkk ci parti APR buñ ma ko remboursé woon maa ngi ci leneen fi may waxee am na ñuy seetaan te xam nañ li may wax mais man sama remboursement moom mooy Sénégal dox sama remboursement mooy ba may ànd ak yow la ma gëmoon nga jàppale ma ci mooy nga def fi lu kenn mësul def nga def say 2 mandats comme ni nga ko waxee woon bul nangu ñu kàbbar loola ñetti yoon jour tabaski wala korité feet la tabaski feet la nan ànd feete ko dooral say 2 mandats di nga fi def TER di nga fi def BRT di nga def ay pont di nga def lu nekk di nga def lu kenn mësut a def kon nag gérer ko mu rafet ñu soog a ñëw nag ci situation fi nu toll ma gis tey Ousmane Sonko taxaw di wax Fouta Tampi
mais Fouta mënul tàmpi parce que Fouta fa ko président Macky Sall jëlee ak fa mu ko andi Ousmane Sonko foo nekkoon Ousmane Sonko yéen a tàmpi président Macky Sall bi mu jógee dem leen ngeen xool page waa ji dina toog 12 jours léegi du bind mais président Macky Sall mi jóg nga am fitu ne yow yaa jël deuxième déjà yow élection yi ngay wax da nga ne accordé woo ko validé woo ko te foo toll ne maa jël troisième léegi Fouta nga ne yaa jël deuxième mais xam nga lu bon deuxième bu mel ne Ndaare 92% la Macky Sall am Fouta ci élection 2019 yi loolu war ngaa rus sax ne yaa fa jël deuxième parce que foofu yow ak Ndaare bee yam 10% sax bi leen boolee yéen ñeent ñëpp amu leen ko il faut arrêter dëkk boo dem nag ba sa biir kër googu am na ñu la ñoo xamante ne ànduñu ak yow mere nan la ba ngay dem bàyyi fa robe bu rouge bi Sénégal doo ko yëngalaat xamuñu ndax da nga jot convocation ba commencé naan da nga bëgg dem def nemmeeku tour ak naan ay Macky Sall lii Fouta Tampeeg yooyu gis nga Ousmane Sonko ñi nga mën a nax du ñi nga xamante ne seen xel ñu ngi koy use seen maay ñu ngi koy use tey jouru tey bi lan la tuddee woon Sonko lee xam nga kon nekk go woon sax député kon li ñu xam ci yow bëri na ñiy wax nii ñëpp nax nga leen nax boobu li ko gën a leeral li ko gën a yokk bokk moom mooy tey ki nga xamante ne tey raje nañ ko muy ex capitaine Touré boobu parce que bu changé wul woon PV bi am na ñu bëri ñoo xamante ne duñ la gëm parce que yaa toog ne dem nga fa mënul nekk complot ndax kenn yanuwu la yóbbuwu la dossier bi dama ne woon dootuma ci wax ndax li ci sëñ Mountakha wax mais yow ci dossier boobu ngay sukkandiku nii pour créer leneen pour gars yi jàppale la ci loolu mais dossier boobu ngay daw ba tey du yaa ne woon kenn mënu la tënk lu tax biñ ne la doo génn doo dem Afrique doo dem ci kiiwu éco bi jënguwoo dem ma am ci nag lu ma metti lool parce que dama bëggoon gars yi bàyyi la nga dem pour ñu gis foofu say carence parce que telli nii bokkul ak di jëf xoolal boobu ba léegi ñaata yoon nga fi def ay point de presse def point de presse mooy première dictature boobu ba léegi point de presse ngay def parce que bëggoo ñu poser la question dangay bàyyi point de presse yi nga taxaw ak journaliste yu digne yi ñu poser la ay question nga tontu loolu moom mooy démocratie bien que nag Barthélemy nee na yéen li ngeen di xeex du démocratie te ñëpp xam nañ ko bu démocratie amoon Sénégal bu démocratie amuloon Sénégal sa copain intime Pape Alé miy wër di wëri ay bàjje nag di wax ne que ni am na ay 1300 policiers naan leeru maag lii gis nga journaliste war na rus war na jomm taxaw di wax nit ñi di ko seetaan mu naan wóoruma parce que nit sax boo dee gor am dignité waroo wax lu la wóorul man lépp lu may wax fii ku ma laaj ma génne la ne la lii ak lii ak lii la lépp lu may wax fii te du ma journaliste kon Pape Alé mu taxaw ba naan yaakaar naa di wax ci ay 1300 policiers yu ñu war a jëla ay si 3000 yeeg yooyu ba pare teg ci naan wóoruma waroon nga rus Pape Alé yow da nga waroon rus a wax ñaata at yaa ngi toog pour yëngal ñaata at yaa ngi toog pour jaxase dëkk bi ba kenn koo xamante ne dañ koo jiiñ dafa jiiñ nit viol nga dem wutal ko ay tante wutal ko ay bàjjen en tant que journaliste mais tu as une femme bu fekkoon ne je nous violé sa femme doo comporté woon yi bu nu violé woon sa rakk doo comporté woon yi arrêtez de vendre le Sénégal pour vos intérêts personnels may wax beneen wax mooy que ni parce que man nag boo xasee ba commencé wax amul fii amul fee amul li lépp la ñuy wax tàngaay bi am na Serigne Mbaye Thiam génn wax ci ndox mi manqué am na ñoo xamante ne ñu ngi am problème mu ndox fan yi yëpp il faut que le ministre Serigne Mbaye Thiam mi nga xamante ne moo yor en charge loolu mu génn expliquer nit ñi bu dee Sen'Eau la Sen'Eau jël ay responsabilités am te gérer affaire bi tàngaay mënut a ànd ak feebar bi nga xamante ne ñin ñaa ngi dem vacciné wuñu ñu ci bëre Sénégal bañ doon vacciné wu ñàkk ndox bi nga xamante ne dafay andi loo xamante ne moom mooy tilim dina yokk ci kër yi kon Serigne Mbaye Thiam na génn ci loolu mooy profité di waxte ñiy wax ci variant yi na ñuy waxte yàlla tax wala ñuy gëstu am na sax ñu naan ay faux test mën nga def tey test bi négatif nga jóge fii dem voyage dugg biir Sénégal lu tax ñu naan quarantaine 14 jours moom mooy feebar bi day évoluer sa yaram kon kenn mënut a wax ne test bi jóge ki feebar bi variant yu bees yi jógewul ci ñu jóge voyage ci sous-région bi wala ci Europe wala Amérique variant bi mën na jóge fu nekk parce que mën nga def test mu négatif nga ñëw dugg Sénégal lépp jaar yoon li nga def yëpp tegu ci yoon ñu daal di lay génneel quelques jours après nga daal di ñëw daal di positif ci benn variant moo xam indien la moo xam sud-africain la moo xam brésilien la kon nanu bàyyi di naxante naan fu ñu jëlee variant bi lu tax ñu naan ay 0 cas importé 0 cas importé mën na am kooku dugg ba pare feebar bi soog a def effet ci yaramam mu wàll ko ñeneen il faut que ñuy honnête tamit
mënuñu chroniqueur lan wala journaliste lan lu nu neex la ñuy wax te ci chroniqueur yooyu laay demee pour wax ne ñu ngi naan Bougane Gueye Dany way ay nervi mais Bougane Gueye Dany ay nervi yoom ñoo doon dàqi ay nit ay xale yu ndaw mais xale yooyu am nañ droit taxaw comme ni ñu ko def mu mer tàccu na way def na semblant parce que caméra yaa ngi woon foofu bi mu ñëwee ñuy yooxu Macky mais ay nervi yoom parce que ñooñu ñu tuddee ñoom ay garde du corps en fait duñu ay garde du corps sécurité dañuy calmer mënuñu calmer yow ñu fexe ba dara du la dal mais du ay dàqi ay xale yoo xamante ne ay 12 ans lañ am après naan ay nervi Farba Ngom ok Farba Ngom tamit mën na am ay sécurité am ñooñu transformé ay nervi kooku c'est leur problème mais nanu bàyyi tey li Bougane di wax ak Ousmane Sonko naan président Macky Sall ay nervi ñoo koy accompagner danoo xamul wala bu ñu xamee dañ leen a bëgg lëre ñooñu di ànd ak président Macky Sall ce sont des gendarmes formés ñoom ñooy assurer sécurité président bu mu mënti doon xëy na dina mën a andi benn nitam wala lii comme ni président Wade defoon ci kalob lay andi jarbaatam Lamine Faye parce que wóolu woon na ko mais ñu nekk tout autour du président ngeen gis leen ñu sol yu beige yooyu ñooñu ce sont des gendarmes ba pare nekk ci gendarme bokk ci gendarme yoo xamante ne dafa am formation bu ñuy def il faut que Ousmane Sonko arrête de mentir au peuple il faut que Ousmane Sonko arrête di wax loo xamante ne du noonu di sos loolu du yëfu gor taxaw tiim ay nit ñàkk cër bu njëkk mooy di leen wax loo xamante ne gëmu ko nan leen moytu bu nu nangu kenn yàq réew mi Ousmane Sonko et yoon da koo woo na wuy ji yoon dafa yàkkamti kii bi jugement bi na fexe ñu accélérer ko mu dem moom moo gën bu dee gëm na boppam bu dee wóolu na boppam sinon comme ni mu tàmm di wax yooxu dina jëpp fu ñu ko yaakaarewul na moytu nag mu nekk yooxu liir ndax su boobaa test ADN moom bu ko bañee monde bi yëpp dinañ comprendre nanuy moytu may waxaat benn affaire président ordinateur yi nga xamante ne gis naa Serigne Mboup tamit di wax mënuñu créer UVS xale yi war a étudiants yi war a am seen ordinateur pour commencer seen ay cours mënuñu ko am il faut que état bi di gérer loolu dafa am ay ministère warul toog ba diw gis lii wala président soog a yëg lii pour jóg régler ko xoolal lu gën a rusloo forage bu yàqu président bu jaarul woon foofu ñuy wax ne ay tournée politique ak importé kon ñi doon laaj ndox foofu ci Koumpentoum pour ñu gérer ko ak universitaires yi taxawoon ak étudiants yi taxawoon bloqué président xam naa ci importé yi lan bokk te ba léegi man gisaguma kenn ku ma woon vidéo bu am bus boo xamante ne dañ ko toj wala ñu wane ay nit yoo am danoo taxaw nekk ci kii bi ne ay importé lan importé sax day am ndax ñëppay importé am na vidéo boo xamante ne Ousmane Sonko taxaw na di ko wax ci élection 2019 naan ñu jóge woon fu sore defoon accident heureusement ay xoosu lan amoon kon ñooñ danoo importé woon daw fu sore moom moo ko wax nanuy bàyyi li ñuy def ñun ñu koy nëbb wala ñuy gëmloo ñeneen ñi ne ñii ñooy def lu bon ci loolu laay ñëwee waxaat ne Thierno Alassane Sall da nga joxe benn exemple keroog ci avion yi nga ne président Macky Sall warul jënd avion mais président Macky Sall jëndul avion pour moom Thierno yow nee nga buuru Maroc buy dem Royal Air Maroc la jël mais Thierno da nga waroon taxaw nga wax Royal Air Maroc ñaata avion la am ak ñun Air Sénégal ndax am na nombre d' avion boo xam ne war nañ jël benn avion ñëw dindi fauteuil yi dugal fa fauteuil yu président changé ko dugal defar douche président Thierno yow it on se li booy di wax on se sait bàyyi leen di wax loo xamante ne gëmu leen ko yow fii nga toog ne France la ñu jox pétrole bi France ñaata milliards la perte foofu gisul xoolal waxuma la litre mais centilitre sax France mënu koo gis ci pétrole tey nga taxaw ne way buuru Maroc amul avion buuru Maroc doom ji sax dafa yor jet mais wax ci avion boobu avion bi bu ñu xoolee Karim Wade lu tax lu bëre mënagul dem France dafa ameel foofu 12 milliards et quelques yoo xamante ne ci loué ay jet la woon 12 milliards 500 yooyu buñ ko jëlee boole ko ak li Wade jëndee woon avion boo xamante ne occasion la woon rek daanaka njëkk avion bu bees la ba pare Thierno ne woy avion yi dañu war a def check-in chaque 6 ans si oto bu bees da nga koy jënd tey ñu ne la prochain check-in bi dans 6 ans la oto bi mën na panne avant boobu te bu 6 ans yi jotee bu la neexee nga dem parce que check-in la mi ngi mel ne ñu naan la visite technique obligatoire mais ça ne veut pas dire que ni yow sa oto am na ay problème yu ndaw yaa ngi ciy sox di ci dem Dakar di ñëw mais mënoo cee dem Touba ndax oto bi mënul daw lu ëpp 80 wala day chauffé mais yow mën nga jéem dem ci visite technique mën na jàll comme mën na bañ jàll mais ça ne veut pas dire que ni oto bi baaxul wala oto bi baax na am na ay problème il faut ñu bàyyi di lër rek nit ñi te ñuy wax ci suñu àqulaay tàllaay ñuy wax ne parce que ay Sénégal la ñuy wax parce que Sénégal moo ñu ñor may wax ne benn affaire de Sonko tamit bi mu nee diaspora tampi dama ne alhamdulilah comme diaspora bi du Macky Sall mooy jox France la ñuy dundee
wala États-Unis wala Chine wala Japon wala Italie wala Espagne te comme xam na ne foofu dafa tampi kon bu foofu tampiwee kon normalement pays sous-développés yi war nañ tampi mais heureusement ba génn nañ ci 25 pays les plus pauvres grâce au président Macky Sall et sa vision. kon tey may demaat di wax benn affaire Bougane Gueye Bougane yow dañu defar benn tali mu am fu tali bi di raccordé national bi peut-être xëy na yow xam nga diggante Sacré-Cœur 3 VDN yooyu ngay dox moo tax doo mën a comprendre yenn affaires yi ay travaux fu mu am maa ngi rappelé wu Mbour tey autoroute bi ñuy wax nii ñun dem nañ fa en 2003 peut-être ou 2004 di fa jàll mais foofu moo gënoon metti nii te tali moo fa nekk après fu nu def piste te néew ne fii piste bi fii lay yem xamal ne tali la te kooku c'est une grande avenue dafa niroog sax 2 fois 2 voies nga ñëw taxaw foofu ne foofu lañ inauguré foofu kenn inauguré wu ko foofu dafa bokk ci tronçon bi war a continuer Bougane yooyu da ngay génn inauguration bi yooyu ñaata nit nga yor yu liggéey pour yow ñoo xamante ne ci média la nekk xanaa war nañu mën a génn inauguration bi wala ñu génneel ñu plaque bi wala ñu wan nu fi Macky di daggee il faut ngeen di arrêter yow déjà 2 jours nga def ci àll bi commencé sa baat dee kon war nga naw Macky Sall nga naan ay tibb tànk bàyyi leen seen film yi Macky nga bëgg mu woo la négocier ko mu woo la parce que sénégalais nga peut-être am nga tuuti expérience war na la ci mën a woo mais du yëfu xale yi affaire film yi mooy tax ñu woo la dem ay Fuuta Tampi ay dem ci benn école boo xamante ne dañ fa tabax ki taxaw di wax ak yow dama tayal sax génn vidéo yi moo taxaw ne tabax nañ fii 2 classe tabax mais c'est normal abri provisoire yi calculer ñaata moo nekk léegi Fuuta de 600 et quelques ñu ngi ci même pas ñu ngi moins de 100 nga taxaw ci foo xamante ne gis nga ne tabax nañ ci ginnaaw nga dem ci abri provisoire bi des foofu ne fii élèves CP yi ñoo fi nekk taxaw wane mais mënoon ngeen wane fi nu tabax après ngeen ne mais des na fii su boobaa dañ leen di gën a naw parce que dañ naan au moins ñu ngi wane dëgg gi nanuy moytu tournée président bi ñun ñëpp bu dee ay sénégalais la dañu waroon wax sax na président di gën a def tournée xam nga lu tax ñu ko arrêté mu wax ak ñoom que muy nekk étudiants yi que mu nekk ñeneen ak ñeneen loolu rek waroon na tax ñu ne président ne gën a def tournée wala mu koy def sax chaque année comme ça yiy manqué te ñu ngi koy wax institution yi ko war a gérer ñoo xam ne ministère la wala direction te yeggalewuñ liggéey bi wala defuñu liggéey bi ni mu si waree bu ci président jotee mu rek la kon loolu rek waroon na tax ñun ñëpp ñu kontaan ci tournée bi mais ñu bañ ko jël di ko jaxaseeg di ko yàq di wax yu amul ñooñu ñu tuddee ay nervi man Émile dama dëkk Kanel am sama base wut samay sécurité ñu taxaw nii may xeex ak keneen koo xamante ne tamit dafa dëkk Kanel am base am yooyu am na ñoo xamante ne même buñ ko xamee duñ ko mën a wax parce que dunduñu ko parce que seen parti tolloogul niveau boobu mais tey ñoom Bamba Fall ñu doon xeex maison du parti di sànnante suuf ak yooyu xam nañ ne loolu dafa exister ci politique mais du ñooñu ñoom ñooy milice boo xamante ne président Macky Sall la ñuy garder on a un état on a des institutions fortes kon nan xam ne que ni suñu gendarmerie ñoom ñoo res sécurité président Macky Sall ñooñu di ànd ak moom gis nañ ne ñoo nuroo yëre mu am benn effigie ci ginnaaw moo gën ngeen di jaxase nit ñi léegi ñëppay sol trait bi président Macky Sall sax amee ay gendarme yoo xamante ne ñoom ñoo nekk ci sécurité bi sécurité garde rapproché bi di sol yu beige yooyu la ñeneen dem commencé di wut ñu beige mais bu dee garde corps yi ñoom ñooy am garde corps yi nga xamante ne ñoom leen jël ci yeneen secteur comme ni Sonko di def comme ni Bougane di def comme ni keneen di def Farba di def ak je ne sais pas ma xool kenn ku ma yàpp Diouf Sarr di def ñooñu mën nañu comporter wu comme garde du corps comporter wu comme sécurité mais bu ñu xeexee ak di dàqante su boobaa milice lan te gis nañ yu Bougane def ko gis nañ ñoo xamante ne def nañ ko ci biir APR seen biir mais du ñooñu ñoo doon garder sécurité président Macky Sall sécurité président Macky Sall bu moom bu fi jógee tamit keneen kuy ñëw même garde rapproché bi ngay am xëy na di nga wóolu kii doo wóolu kii mais c'est cette même garde rapproché de la gendarmerie nationale qui s'occupe de la sécurité du président de la République du Sénégal mooy garde rouge yooyu ngeen di gis ak ñeneen ñi koy gérer bëri na am na ci ay tireur d'élite am na ci lu nekk kon ñooñu nañ leen jox cër jox leen respect moo gën ñuy wax lu bon ci ñoom may wax nag benn affaire mooy que ni bi Sonko naan président Macky Sall à vie dafa fekk ne dafa bëgg jaxase xelu sénégalais yi mais Macky Sall yow Sonko tax nga mu doyal ci defar Sénégal ndax bon ndax di wax lu bon ndax soxor président Macky Sall ni mu la dépassé noonu la dépassé sa ay mag dépassé sa ay maas dépassé ñoo xamante ne la ñu def ci politique ak la ñu def ci Sénégal doo ko mës a def ngeen bàyyi di wax yu ñaaw politique ngeen séq Sonko ban débat di nga mës a andi Sonko kan nga mës a toogal débat wax ñu tu as même peur
taxaw journaliste yi taxaw ku mu neex poser la question rare fois yi nga ko def da nga tànn sa ay journaliste rare fois yi nga ko def laa lay wax benn jour bi nga xamante ne def nga ko sax mu génn fës da nga cee daanu mooy bi ngay fàtte Mercalex sa ki xaw ma nu mu tuddati Atlas ak Mercalex te ba léegi 46 milliards yi génne goo ko nga bëgg ñu wóoru la nga bëgg ñu jox la suñu dëkk waxaguñu 46 milliards yi nga ñëw nekk un jacousiste ngeen baal ma ci terme bi parce que ñii il faut ñu leen di jox ay termes yu bees parce que dañu andi Sénégal ay affaires yu bees mensongisme leen jël def ko idéologie tey ñu ngi fexe di seet nu ñuy woowaatee nit ñi pour ñu génn gis nga ku ci génn comme na ma ko waxee woon boo ci ñàkkee sa bakken yow yaay perte gis nga bi Ousmane Sonko génnee du gis ngeen image bi jabaram nekk ci kaw ak beneen jabaram bi ñuy kontaan loolu mooy amaat tey bu demaatee woon noonu même chose lay nekk wala sax mu gën a cuq kon ku ci génn yaa perte ñin ci dàq ñi doon liggéey ci Auchan yi ay sénégalais lañ ñin ci dàq ñi nga xamante ne toog nañ seen kër liggéeyatunu nekkoon ci station Total yi ay sénégalais lañ kon nañuy xoolaat li ñuy def fii yàgg nañ fee woo nit muy dem wuy ji ñi génnoon am na ñu bëri ñun ci woote wuy ji nañ ku def ñu téye la ku deful ñu bàyyi la nga ñibbi képp ku ciy sénégalais gëm sa bopp da nga naan Ousmane Sonko mu dem wuy ji ci lii ñu ko tuumal bu dul moom du moom yoon su boobaa moom mooy topp ki ko tuumal bu dee moom yoon topp ko mais on ne veut plus de sang Ousmane Sonko gëmul sénégalais gëmul Sénégal xam nga lu mu gëm ba mu duggee palais la boobu bi wëlbatiku ban ko woowee mu naan Macky Sall mosuma ko président te jour ba mu wax ko président te tey waxaat na ko président xam nga lu mu gëm avenue Roume boobu la gëm parce que ba mu duggee la boobu bi gën a wëlbatiku ba le discours yi gën a bon gën a soxor gën a metti nañ leen gëm suñu réew ñu xam ne ñun ñoo koy defar du haine du lâcheté moom mooy tax dëkk bi dox Sénégal actuellement mi ngi ci ay raay yu baax ñu góorgóorlu tuuti moo ci des pour mu dox kon na leen góorgóorlu may profité di waxaat beneen affaire mooy am na ñoo xamante ne Benno Bokk Yaakaar la nekk wala APR ñuy véhiculer benn image boo xamante ne parce que nit boo nee dëgg moo ma yëkkati da ngay wax dëgg ci lépp am na ñu naan président Macky Sall kër gi nekk foofu kenn lakk ko man dama ne leen kër gi ci biir jardin bi li ma gis man ci vidéo yi parce que nekk ma fa woon jardin bi ci biir am na lu fa lakk mais loolu am na part de responsabilité bu rëy boo xamante ne du président Macky Sall RG yi am nañ ci tuuti protocole bi am nañ ci tuuti parce que comme dafa am ay histoire yoo xamante ne ñun sénégalais dafa am ñu ko gëm ba histoire yooyu dina tax duñu dem dugg fii wala duñu def lii wala yenn affaire yooyu loolu mën na ci am kon d'accord mais bu dee loolu am na nan honnête ñu wax ne que ni parce que man maa xool vidéo bi ma gis ne benn côté bi ñu njëkkoon wala ne mi ngi lakk garab yi nekk foofu amatuñu presque ay feuilles kon am na fu lakk mais heureusement ba yeggul ci bâtiment bi mais ñi ko lakk lu ñu bokk ak président Macky Sall bokk ak moom geste bi nu def war na tax ñu topp leen parce que Sénégal dëkku yoon la bu dee ku mer def nañ étudiants yi di def wala ku mer taal foofu dafay tax ñu dugg ci li nga xamante ne moom mooy civisme bi ñu manqué nañ leen ko wutiwaat mais c'est normal nag Sénégal manqué civisme fii ñu toll parce que daf ci am ay enseignants yoo xamante ne dañuy toog ci classe au lieu ñu jàngal xale yi waxu politique lañ leen di wax ba xale yi commencé di rebelle wu loolu c'est à éviter du question dama leen di dénigrer dama ko dund dama toog ak ay booy ñu toog ne tey ci lii lañ doon wax ak lii alors que ni du loolu xale boo koy jàngal ko civisme même bu dee da nga ko war a wax ci actualité Sénégal dafa am noo war a waxee moom mais mënoo fexe pour mu far ci fi nga far parce que yow da nga am lu la naqadi wala da nga am lu la metti gis nga balaa ñuy xam am na ci ñoo xamante ne balaa ñuy xam ne Sénégal dañu war a sant ñu génn Sénégal ba dugg ci yenn pays africains yi wala même yenn pays européens yi c'est la ñuy comprendre ne Sénégal am na jàmm Sénégal am na ñu yéenante jàmm kon buñ ko yàq clivage yi du lépp moom moo war a nekk li mu demee nii. université yi moom amical yi dañ ko war a tas plage yi ok comme maire yi chaque jour ñu ne maire yi nga xamante ne ñoo yor commune yi chaque jour ñu nekk di wax état bi joxuñu liggéey kiiwul mais possibilité mi ngi nii pour maire yi créer emploi jël ay jeunes yu nekk ci zone bi jeunes yooyu taxaw ci géej gi di interdire ak di surveiller te lu ma gën a metti keroog pour wax leen rek toujours ci journaliste dama toog di seetaan ci télé benn journaliste di interviewé kenn mu ne ko état bi moo waroon ñëw ci plage interdite bañaat interdite ci benn plage mu taxaw ne état bi ñoo waroon ñëw wax ak ñoom ak maire yi pour créer foofu ay postu
maître nageur journaliste bi kon ne di waxtaan ak moom yow foo xamante ne dañ ne la dañ fee tere feey yow nga taxaw di interviewer nit yow journaliste mënoo ne ko yow fii dañ fee tere feey ngay wax ay affaire place pour maître nageur pour wax leen rek ñun suñu niveau fi ñu toll journaliste bi dem di wax wala di laaj war na am yenn capacité yi te suñu journaliste ñu ci bëree xam nga lu nu manqué fitu taxaw affronter dëgg gi jàkkaarloo nga ak diw nee na lii amul lii moo am nga ñëw ne ko génneel ma preuve ci lii amul lii moo am wala li ngay wax foo ko teg mais dañu manqué ci journaliste yooyu am nañ ci nag benn petit pourcentage ma leen di saluer di leen wax nañ gën a jàpp rek ëllëg dëgg mooy mujj te su boobaa ñoom ils seront considérés comme des héros ñu nu jàppee nii héros ils seront considérés comme xolal des moins que rien pour bañ a wax sax yeneen termes yu salte yi nekk sama xel parce que ñoo li ñuy yàq dëkk bi lu bon li ñuy def actuellement ci dëkk bi rek war na tax sax boo bëggee nekk journaliste nga moytu parce que taxaw di wax lu amul taxaw di wuti bàjjen taxaw di waxte li nga xam nga ne dara amul ci rek pour dëkk bi yëngu parce que kii moo la neex kii neexu la war nañu moytu loolu. may waxaat beneen affaire waa M2D ñu ci bëri ñu ngi ci biir M2D bi mais dañ leen nax ndeysaan mais ñu ngi koy commencé comprendre pourtant waxoon naa ko M2D kan mooy coordinateur bi Cheikh Tidiane Dièye fu mu bokk ñoom ñooy coalition Sonko président 2019 bii passé tur yi rek la ñuy changé boobu ba léegi ay taxawaalu ay jonkan ay M2D ay FRN ñëpp ce sont les mêmes mécontents yi nga xamante ne bëgguñu Sénégal taxaw bëgguñu Sénégal fixe bëgguñu Sénégal nekk ci jàmm kon nag nanu moytu ñooñu gis nga M2D bi actuellement neen dañuy approprié wu 23 juin parce que keroog amuñu nit dañu bëgg wut ay nit képp ku la woo war ngaa mën a dem déglu ji képp kuy woote Sénégal nit sénégalais am nga droit dem déglu ji mais déglu ak xel boo paree ci loolu nga dem gëstu li ñu wax ndax dëgg la bu dee dëgg bu la neexee nga ñàkk sa bakkan am nga ci droit mais li bon mooy ñu lay nax te xamoo ka lay nax dof la jàppee njabootam kenn génnul du doomam du jarbaatam bu ko jege du benn mbokkam te bu affaire yi seddee yow boo ñàkkee sa bakkan wala nga perte ci dara moom ay dabaram ci 2e étage la ñuy taxaw di sourire après nekkaat ci seen daataan ndël li yow ngay jóg di daanu yokk sa famille problème yokk say mbokk problème kon nañ leen moytu loolu may wax jeunes yi nañu dem ci civisme manqué na ci biir kër yi civisme manqué na ci marché yi civisme manqué na ci tali bi moo andi accident yi yëpp civisme manqué na ci comportement wu sénégalais bi ñu xamoon ñi doon wax un nouveau type de sénégalais tey ñoom ñooy taxaw di saaga ñii di ànd ak ay nit ci ay parti politique am liggéey nit ñi di wër liggéey nga am liggéey woo ñu lay fay salaire pendant des années nga koy encaisser jël ay boy yu sonn ñu lay cotiser pour nga fay luyaas toog ba nit ñi di la cotiser oto après ñu naan amoo essence bu yàggee tax dinañ la cotiser jabar ñooñu ñoom ñoo ñu mën a andil nouveau type de sénégalais du koy taxaw police interpellé la nga taxaw ci buntu bi di bëmax ak di joxoñ boo defee boo deful yëpp interpellé la da ngay dem wuyu par respect aux institutions par civisme nañ leen delloo ci civisme ci école yi maa ngi koy wax depuis des années nañ leen delloo civisme ci école yi ndax mu tane fi may tëjee nag moom mooy di wax ne danoo bëgg dossier Adji Sarr bii gaaw ñu nekk ci leneen parce que dossier Adji Sarr bii waa ji mi ngi koy yëngalaat parce que xam na ne danañ ko convoqué waa ji mi ngi koy yëngalaat pour ay nit ñàkkaat ci seen bakken parce que ay dof la leen jàppee bu leen jàppee woon nit dina ne leen problème bi sama problème la danaa ko régler may waxaat beneen wax waa ji ci victimiser wu rek la dëkk victimiser wu rek boobu bañ ko xamee ba léegi mosul taxaw ne maa fi def lii ñu ngi may def lii ñu ngi may xoqatal ñu ngi may lii na génne benn affaire bu mu def pour Sénégal wala pour ASC ba nekk ca koñam sax avant muy dugg ci élection parce que ñun ñii ñëpp nekk nañ ay jeunes ñun ñii ñëpp am nañ lu ñu mësoon gëm ñun ñii ñëpp xalaat nañ di jàppale nit wala sax jàppale xëy na terme bi diis na mais jàpp ci lu nit nekk muy même garab booy jëndal nit te bu dul dara lu dul politique bi mais toog di laaj di encaisser bu ñu jógee ne amuñu xaalis ñu amul xaalis dinañ toog ne woy dañu soxla 10 milliards après ñu ne 2 milliards kan moo xalaat def ci campagne 2 milliards te xalaatoo importer te xalaatoo jënd conscience Sénégal kan moo mën a def 2 milliards ci campagne te importer woo wala jëndoo ay conscience il faut qu'on soit honnête te ñiy taxaw yëpp naan dëkk bi dara doxul moom tey mi ngi koy wax ci conférence am moom Ousmane Sonko ba Sénégal di Sénégal ba tey ci Macky Sall leen gisee nit xëy ndekki këram dem Kaolack
ñu gis ko fa muy wax ànd ak Malick Gakou ndeysaan moom ndeysaan politicien bu calme la dañ koy dugal ci ay yëfu dof rek mais ku baax la na dellu si rek am na fu mu waroon ñëw na ñëwaat rek dugg ci rang yi jub amul benn problème nga taxaw foofu am 16h nga war a jàkkaarloog 16h ak gars yi nga woo place de la nation 16h fekk la fa loolu bu président Macky Sall liggéey loon du am il faut que ñuy honnête tali bi mi ngi tàlleeku tali bii di tàlleeku pour développement la parce que tey Casamance mango ya fay yàqu am na lu ñu ko mën a defar bu ñu ko defaree bu amul ay tali du mën a yegg si Dakar du mën a génn dem duñ ko mën a jaayi feneen gis nga désenclavement bi ñu def ci nord bi la fa nekkoon yëpp war a génn ba ci fromage yi ñu doon defar duñu am problème ku ñu ko jox désenclavement bi day tax boo defaree bu la neexee defar ko le matin le soir nga andi ko Dakar xëy dem marché du port jaay il faut que ñuy xam lan mooy développement du da ngay dem ba ca àll ba def fa benn usine naan créé naa usine léegi boo créé usine ñu extraire fa ay affaire wala ñu defar fa ay affaire léegi yow usine bi ba Dakar nekk ay rang-rang nooy def wala usine bi ba Thiès nekk ay rang-rang nan ngay def say produit day yàqu say produit day périmé wala ngay say oto di panne il faut que ñuy réfléchir gis nga président Macky Sall bu liggéeyul woon maay njëkk taxaw fii ne liggéeyul comme li may waxee ne Serigne Mbaye Thiam na woote ci ndox mi ak keneen nañ leen góorgóorlu nit buy defar dañuy ànd defar ak moom président Macky Sall soxlawul sax fi nu toll nii ku ko jox ay idée ndax li mu projet yi mu teg nii mënul inaugurer yëpp am na sax ñu naan ruban manqué na Sénégal ruban inauguration manqué na Sénégal mais nañ ko jàppale bi moom mooy lan mooy accompagner ko bu defee lu baax ñu xam ne def na lu baax bu juumee ñoo ne ko président fii du nii xam nga am na ay booy yu ko def booy yooyu ñoom ñoo am honnêteté wëlbatikuwaat taxaw daan na ko président li ñu waxoon kii na brasse ñun ñoo sol lu weex ñoo fi soloon lu rouge am na droit gis lu rouge am na droit bañ a gis lu rouge mais au moins respecté na Sénégalais yooyu ba taxaw kon tey nañ leen ànd ñu liggéey dëkk bi may wax ne tappale yorul réew opposition fait divers mënta yor réew élection locale yi du M2D bi ñoom ñoo M2D ñoo waxoon ne par force élection législative locale day am ci 2021 bi président Macky Sall mi leen gën a nekk bandi yàgg koo gën a nekk di leen sëlam fu mu toll dina leen sëlam ba rek yegg këram ba sangu ba nekk ci leneen ngeen soog a xam la ca la mu nekkoon yóbbu na ko janvier 2023 te yéen seen bopp xam ngeen na parewu leen yéen a ngi def tout pour bañ ko def dem ma ne lépp lu am génne leen ko ñu régler ko ci ay consensus ñu mën a dem élection ku ci nekk xam yow yaay kan ndax génn bi mu génn nii tax na ngeen di jëfru génn bi mu génn nii dem Ndoukoumane jaar ci Fuuta bi commencé ngeen jaaxle di telli moom loolu intéressé wu xam nga lu ko intéressé ku ci muus nite nga ñëw jàppale ko ngeen liggéey Sénégal bu dee Sénégal ñor na la mais bu dee perroquet calli wax te li nga wax yëpp dara du ci dëgg continuer leen ci voie boobu ci perte temps ngeen nekk ak réccu di ngeen tas comme ni ngeen yàgg di tasee bu élection jege si waat parce que yéen ñëpp li ngeen di wax gëmu leen ko ay intérêt personnel ñëw leen ngeen liggéeyal Sénégal maa ngi nuyu ñoom Tata ay dëmbooj ñi nga xamante ne jot nañ leen fi nax te yàgg nañ fi xeex ay viol ba benn instant ñu nax leen patamee leen ok dem nañ en retrait yi ngi commencé comprendre nit nag day juum Tata da nga juumoon rek garaawul méttiwul ñëwaatal ci liggéeyu Sénégal ñëwaatal ci ni nga daan xeexalee jigéen ñi Adji Sarr sa jarbaat la rek amul méttiwul amul problème mais yeneen femmes yi nekk foofu di telli te li ñuy wax gëmuñ ci dara awma pour wax ak ñoom gis nga man moom du ma ne nag jacuzzi neexul mais nag nay tegu ci yoon kon Ousmane mu sell mi ngeen di wax ne leen ko nay teg jacuzzi bi ci yoon bu ko dul teg ci yoon rek moom yëgal nañ ñu fi temps rek benn tudd bu war a am ñun suñu yoon nekku ci parce que duñu wax vie privée jàmbur mais jacuzzi bi nga xamante ne moo tax ay nit dee loolu du vie privée loolu ñëpp a ko bokk parce que même boo ci amul mbokk dafa ñaaw ay mineur gaañu ñoo xamante ne da nga sos ñu génn gëm la benn faux gendarme parce que kooku c'est pas un gendarme dans la tête et dans le sang un faux gendarme un gendarme par accident de l'histoire am fitu toog fi mu toog manipuler benn PV changer PV pour manipuler une certaine opinion kan moo ko ci jàppale le gars là nga xamante ne matul nit mais buy wax mel ne fukki nit yuy wax te li muy wax dara du ci dëgg nanu moytu ñooñu ñu xam ne Sénégal moo ñu ñor ñu góorgóorlu te képp ku yaakaar ne président Macky Sall mën nga ko dem déloger da nga xamul lan mooy institution parce que booy dem di déloger tur bi moo tombeek muy moom mais bu doon Émile wala Ablaye Wade wala keneen a fa nekk su boobaa ci ngay xam lan mooy armée lan mooy état le Sénégal n'est pas un pays petit wax leen ko du ne nee ngeen matoon na presque jëm leen ko mottali bu dee bëggu leen jàmm mais nag comme ñun nitu jàmm leen te yéen a ñëpp jàmm ñu ngi ñaaxaat xale yi ñu xam ne waa ji dafa demoon ci ay bànneexam waa ji moo génnoon këram moom rek waa ji moo yootoon ci temps couvre-feu ñun ñi am problème mu feebar bi ñii di wuti vaccin ñii di lijjanti nu ñuy lekkee nu ñuy naanee
waa ji dem di lijjanti nun koy def nun koy bësee ci biir mbës mi kon na waa ji régler problème am. ñu ngi jéggaluwaat ci kàddu yi di wax lépp luñ ci wax loo xamante ne déplacé wu na nan xam ne yéene pour Sénégal dox moom ci dugal mais du lu bon wala di jaay reewande nag mais am na ñoo xamante ne bu ñu jàkkaarloo ak ñoom war noo xam ne réew yëre la rek boo paree da ngay simi wala nga solaat muy genre Barthélemy yeeg ñooñu nga xamante ne mosuñoo taxaw wax lu jaar yoon mosuñoo taxaw wax dëgg te bu ñuy tiim ñi ñi di leen wax ñi ñi di leen gëm waxul woon fii ne élection du am législative waxul woon ne Khalifa Sall bu bokkul 2019 Macky Sall du bokk dee leen dem di déglu ñooñu seen ay waxu démb ak seen ay waxu tey pour ngeen xam ne ay faux type lañ tey bu fekkoon dañuy jox nationalité sénégalaise nit ci kàddoom ak ci jikkoom ak ci jëfam ñooñu duñu sax nekk laa leer ni polonais wax la ko j'ai bien utilisé le terme polonais parce que dañu àndul ak seen sago dafa am nu ñuy doxalee ñun xam na mais nag duñu wax li ñu waxoon rek duñu wax ci vie privée jàmbur ñu ngi jéggaluwaat ci kàddu yi di ñaan ñëpp nekk ci jàmm Sénégal continuer di nekk ci jàmm président Macky Sall di continuer projet yi gars yi di tegu ci tali yi di voyager di dugg biir Sénégal di wër dëkk bi te xam ne ñun ñëpp benn lan amul joola amul lu ñu koy xotee séeréer amul soose amul balante amul lébu amul dara nous sommes tous sénégalais parce que carte d'identité bi carte d'identité nationale sénégalaise la ñuy profité tamit di remercier état Sénégal ci li muy def passeport yi 10 ans parce que loolu intérêt ñëpp la parce que passeport am na ñoo xamante ne dinañ ko wut yàlla du tudd ñu tukki te 5 ans dafa gaaw bu dee yàlla 6e année bi la tudd kon kooku dina defar luwaat passeport ñi nekk ci diaspora bi ñoo gën a sonn ñëpp am na ñoo xamante ne dañuy jógee dëkk ak dëkk ma ciy profité di wax maître Aïssata Tall Sall madame le ministre danoo bëgg nga xool diggante Finlande Suède ak boor yooyu yëpp Suède rek y a plus de 50 000 sénégalais nga xool noo fa mënee def benn consulat pour ñuy mën a am ñoom it yenn documents yi parce que dem ba Hollande metti na comme ni waa Turquie di ñëwee ba Italie ñoom noonu la ñuy def il faut que tamit ñuy sóoraale les sénégalais de l'extérieur parce qu'ils sont plus de 3 millions ils sont ces fils sénégalais dignes qui vivent à l'étranger muy taw muy neige muy metti ñu ngi jàpp ci économie Sénégal kon ñooñu jara sóoraale lan diaspora sénégalaise ku ne dafa tampi yow moom yaa tampi parce que même ba ñuy tampi ñun yow existé woo woon gars yi di jóg ak daanu ba tey diaspora bi mën a am ay député de la diaspora ba tey diaspora bi ñu considéré ko comme 15e région ñun ci ñu ko xeex lan bokk te tey ñu ngi continuer di xeex di wax président Macky Sall waxal Aïssata Tall Sall ak Abdoulaye Daouda Diallo ñu lijjanti pension wu sénégalais yi am na fi sénégalais yoo xamante ne dem nañ retraite perte nañ seen ay affaire na ci état Sénégal taxaw mu récupérer ko état Italie mi ngi ciy liggéey nañ signé convention yi Aïssata Tall Sall député kii la avocate la te xam na lu bëri macha allah ci affaire yooyu kon na ko def moom benn politique am boo xamante ne da koy régler ci 2021 bii au moins mu am loo xamante ne teggin nga ko ñoo xamante ne ñii ñàkk nañ seen bakken seen ay soxna ak seen ay doom mënuñu jot seen retraite ñii ñu ngi Sénégal toog mënuñu ko lijjanti kon loolu loo xamante ne la ñun cri de cœur la boo xamante ne ñun loolu lañ soxla actuellement pour diaspora bi ñu ngi jéggaluwaat ci kàddu yi di leen wax gudd na nag moo tax it ñu ngi koy yemale fii li ñu waroon wax bëri na li ñu mënoon wax bëri na mais nañuy moytu nañuy sóoraale nañuy xam ne ñun ñooy Sénégal te Sénégal moo ñu ñor di waxaale waa Ndingler ànd leen ak Babacar Ngom Sedima ngeen liggéey doo leen ci perte ànd leen ngeen liggéey c'est le Sénégal qui gagne mën ngeen wax ak moom ba mu jox leen benn espace boo xamante ne ci ngeen di bay comme yéen seen bay ay période la bu période boo passé ngeen dem liggéey ak moom yeneen 9 mois mu leen di fay salaire parce que ku fa liggéey dañ lay fay na ñuy commencé lépp loo xamante ne manqué na ci benn terroir benn sénégalais mën ko def ñu jox ko bu demee mu liggéey ko ak waa terroir boobu moo tax léeg-léeg damay reetaan sax bu ma gisee ñenn gars yi di kaas naan wéy ressources naturelles yi waaw état bi dafa war a joxe nii mais yéen ñi voté woon non ci référendum bi pourtant loolu ngeen kaas ngeen bañoon que ressources naturelles yi ak lépp luy am mu nekk ci waa zone ya fa muy jóge ñooñu njëkk nekk ñu ciy bénéficié wu talu leen ko woon ngeen naan ay waxu góor jigéen tey yéen si seen leader yi ñooy taxaw naan ñu ngi nuyu genre di leeral ne genre bokkul ba tey ak góor ak jigéen mais maa ngi jéggalu waaye ñu def noonu ba beneen yoon merci